محمد صلى علينا وأفضل ما خلقوا مولاه نور النبي سهزا سلاما ورسول قد سهزا الملاما فرخان فرق بيني أبدا قبل وبين كل من لم يحفظا شكرت ربي بنظر والنظام ما نبي ولي بي قال نزام نفر رسول الله في نت مطر لي بان عند آل بدر وادر خادني المطار مالقا nga xam ne yéen a nuy bàyyi xel fii ci Daaru Sam ñi ngi ci ziar bu am solo bi nga xam ne at mu jot taalibe yi ñu ko fi amal ñu doon ko amal nag ci ndigalal ku tedd ki Serigne Touba ndax moo joxe woon ndigal ngir ñu ziar si Serigne Massamba Diop Sam loolu nag boobaak léegi mboolem njaboot gi di ko dundal jamono ji nag te bopp ba di Serigne Abdourahim Diop ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye nag ñi ngi ci sëtam bu baax bi di Serigne Moustapha Diop moom Serigne Abdou Samad Diop moom Serigne Massamba Diop Sam di kenn ku am taxawaay nag ci bis bii nga xam ne mooy bisub ziar bi waaye di kenn ci Alaaji Gora Seck mi nga xam ne mooy borom Touba Argentine TV di sëriñam di xaritam di léppam sëriñ bi ñëwoon nañu fi daaw ñëwaat nañu fi ren di la ziyaara ci bis bi di la ñu ndokkeel di la ñaanal nga yàgg fi lool nu yàgg la fee fekk di ziyaare nag soxna yi ci kër gi yëpp di ziyaar soxna njaxat bu baax di sunu xarit macha allah moom it taxawaayam ci bis bi ràññee nañu ko bu baax su ko defee rek du ñu def lu dul rek jébbal la kaddu gi nga yëkkati ay kaddu ci bisub ziar bi nga xam ne woote nañu ko waaye mboolem taalibe yi wuy si nañu ko nga ñëwal nu rek ay kaddu yu barkeelu yoo xam ne rek incha allah du ñàkk daañ ci mën a ànd ak yow kon ñi ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Arouna ñu ngi leen di nuyu bu baax ci jaar di nuyu mbooloo mi nga xam ne ñu seetaan ñëpp ci Argentine TV di sant bu baax suñu borom subhanahu wa taala moom mi ñu may tey jii ñu teewaat bis bi di gërëmaat bu baax suñu wasila wa Cheikh Ahmadou Bamba di ko jaarale ci suñu bunt ci moom Cheikh Massamba Diop Sam mi nga xam ne moom moo waral bis bi tey bis bi nag comme ni ma ko waxee ci passé rek bisu Serigne Touba la ci ndigalam la itam ndax ci làq ko àdduna ak Serigne Massamba Diop Sam ci la Serigne Touba digle woon ni nañu dem Daaru Sam siyaare ji Serigne Massamba Diop Sam ba digaloon ko ci mbooleem ñu nga nekkoon ca jotaay booba ak ñu fekkee woon liggéey booba Serigne Touba wax ca wax ju rëy yoo xam ne su ma juumul bii yoon mooy ñaareel bi yoon yu ma ko mës a dégg muy bërëb waajuram wu tedd ba soxna Jaaratullah ak bërëb bii nga xam ne mooy bërëb Serigne Massamba Diop Sam wax jëm moo di ni daa digaloon fere yi ni leen dem leen siyaare yi ci Cheikh Massamba Diop Sam ku ñëw ca bërëb ba da nga ma fa fekk mbaa ma fekk la fa te jot naa ne nag kuy ñëw ci bërëb di fa sàkk si lu baax Serigne Touba fekk la fa wala nga fekk ko fa jooja aajo moom day faju foofu lañ teg suñuy kàddu yi nag bépp murit bépp taalibe bépp jullit bu jógee ci bërëb ñëw si siyaare ji Serigne Massamba Diop Sam tey na ko seeree ne fekk na fa Serigne Touba wala bi muy dem fekk na fa Serigne fekk ko fa te yooyu yëpp nag faju aajo la ñi ngi ñaan ci dara ji Serigne Touba dara ji Serigne Massamba Diop Sam ku fi ñëw rek suñu borom faj sa aajo dugal la ci ñaanal Serigne Touba googu ne ci am nañ ci yàqeen bu baax a baax a baax ba ci toppit ñi ngi gërëm di sant bu baax mbooloo mi nga xam ne jóge nañ fépp ñëw ci bés bi tey ci gox yi fa sant ko ci bitim réew ak biir réew mi yëpp ñi ngi sant kilifay diine yi nga xam ne booba ba léegi ñi ngi bàyyi seen yite yëpp di ñëw bokk ak ñun bés bi kilifay aada yi itam ñi ngi sant ñu bu baax a baax a baax waaye di belal sant itam nag spécial Serigne Gora Seck di ko jaara ci sëñ Arouna yow mi nga xam ne yaa indi woon kaddu yi ñi ko sant bu baax moom ab taalibe la ci kër gi doom la ci kër gi waaye jëfam ji waxtu wu nekk mi ngi koy sa jooyal ci sëñ Massamba Diop Sam kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom defal leen tawfeex di sant noonu tamit sëñ Arouna yow mi nga xam ne at mu ne yaay gis si kaddu yi te di ko jàllale ci ni mu war a gànnaaw yàlla na rajo bi gën a kawe ak rajo yëpp télévision yi gën a kawe ak télé yëpp ci barke Cheikh Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah sëriñ bi kaddu yi rafet na lool te it am na solo
ñoo ngi lay sant bu baax te di la ñaanal waaye di sàkku ci it nga ñaanal nu ndax bërëb bii moom bërëbu sàkku ñaan la te it macha allah dañuy wax ne dem ba fi lu baax la waaye ba fi ñu baax a ko raw Serigne Massamba Diop nag dem na ba na fi lu baax waaye ba na fi ñu baax ñuy suuxat mbaax googu waaw kon nag yow it ci ñooñu nga bokk kon nag macha allah sant nañu la bu baax gërëm la di rafetlu kàddu yi bu baax. ibadati liman ma tutuna wa khada bi muntakhal mutuna rasuluna ahmadu khatara bi rabbi kulli fassara lil khadaman khadat bi liyalkam bil muntaqa lati ajalu lakam subhana man فضل خير مرسلي أحمدنا على جميع رسلي أبى الإله كون سيد الورى مثل الورى وخطدا ونوى سلام رب الأرض والساد على الذي لا نضيق لا تفادت قلامي ومدادي والجسد في خدمتي لمن كفاني منست فاز اقتلامي والمداد والجسد في خدمتي لمن كفاني من أجد يسر لله بخدمة المكين كل أسير عدوك فيكون واجاني الجميل بالبشارة في خدمة المختار في الإشارة صلاة الناس العظيم والزام على النبي المنتقى الماء المعان شفت بربي مع الماء السنين عبادة سواك وأمان لي غفر لي ربي ما تقدم وما تأخر بما قدما تاب علي توبة قد قسلت ربي عيوبي في النبي فانقجلت شكرت على النبي محدثا asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw buñ sant yàlla julli ci Muhammad alayhi salaatu wa salaam ñu ngi delloo njukkal Serigne Touba di wax jërëjëf borom Touba di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér Serigne Amdi Modou Mbenda xalif général de Baye Fall waaye noo ngi ñaanal borom kër gi nga xam ne si ni moom la ñu nekk di fi màggalee bis bi nga xam ne si ni tey boo xoolee penc mi fees na dell njabootu Cheikh Massamba Diop Sam kenn ku nekk di ko màggal sa kër yow ak sa waa kër ñi ngi nekk fii nag kër sëñ Moustapha Diop moom Serigne Abdou Samad Diop moom Cheikh Massamba Diop Sam jàmbaari Serigne Touba ji bis bii nag day bisub sant bis bii day bisub siyaare waaye nag Baye Fallou Serigne Moustapha mi dib taalubeem muy soxna Njaxat Diop mu baax mi nga xam ne tey moom moo nu fi dajale tey ci baas bi nga xam ne si ni fii la ñu nekk waaye soxna Njaxat dajale wu ñu fi ba ñu toog kenn ku nekk di génn di laajte bitig buy jaay caaf ak miskit déedéet ca suba ba léegi la ko tàmbalee ca ndékki la tàmbalee ko ba ca añ yi tey ku xool sa dérese bii xam ne lii dérese bi yéene la tey ku xool sa dérese bii ak pëstef bi ak personnalité bi ak jom ji nga ci wane xam ne soxna Njaxat moom da nee na bis bi rek la am di ànd ak kii nga xam ne si ni mooy Cheikh Moustapha jàmbaari Sëñ Touba ji nga xam ne si ni maamam rek la yaakaar waaye bis bi soxna Astou Gawane ngi nii toog di doomu ndayu soxna Njaxat ànd koog ay bokkam soxna Njaxat ànd koog ay soppeem soxna Njaxat ànd koog taalibey sëñ bi ak waa kër gi ñoom ñëpp kenn desul waaye bu nu xoolee ci sunu ginnaaw sang bii toog di Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Cheikh mu Serigne Modou Fati Khari sëñ Massamba di maamam bàcc ante jéba la san ba borom ñetti kaale yi borom Daaru Karim teewaayam matale na sëkk ak mboolem kilifa yi nga xam ne si ni teew na fi kon bu ko defee dana yëkkati kàddu gu njëkk gi Arona jox ko soxna Astou Gawane mu wax ci ñi bàyyi ko Touba
wax ci bokk yi ak wëllëre yi ak soppe yi su noppee dinañ jël kaddu gi bala ñu koo jox soxna Njaxat Serigne Saliou Mbacke mii bali si buri sëñ Mbacke ak maaram kaddu cant ak kaddu mbégte ci mbooleem kilifa yi fi teew moom lañ koy jox mu yëkkati ko ñu jël kaddu gi nag jox ko soxna Njaxat waaye soxna Njaxat nee naa la boo doon diir jam nga may sa bigg ko ba Fall maam Seera Fall danaa wax naan dabe ndab tey ku xool sa ndab yii xool sa nag yii ginaar yi misu xar yi ak lii nga xam ne si nag daa bokk ci màggal gi nag muy kanet boo ko dajjee danaan pëf waaye dooru ñuy bomb déedéet dooru ñuy bomb dañoo añ ba noppi dajji kanet yi pëf joojee ngeen dégg mooy pëf ji bernde yii ak bagaas yi lii ko xool xam ne soxna Njaxat siin la demoon siin waajal bis bi jaar du bàyyi ngir lan bis bi jag na ba noppi te nag Cheikh Moustapha mii bu bëggee Cheikh Abdou Samad bëgg Cheikh Abdou Samad bu bëggee Cheikh Massamba Diop Sam bëgg ma nga xam ne la Serigne Touba ne woon bu ëllëgee fab añ jafe dinaa la sédd ba nga doyal yaag sa waa kër Cheikh Massamba Diop Sam way naa borom Sam Massamba sunu maam moo sës ci maam daam rijaalu Bamba Cheikh Massamba Diop Sam bëggum ngërëm te am ngërëm fa yàlla Cheikh Massamba Diop Sam ku ko liggéeyal faaw yàlla fay la Njaxat yow mi liggéeyal Cheikh Massamba Diop Sam yal na la Cheikh Massamba Diop Sam fay sédd la ci barkeb sa maam yu tedd ya ci barkeb sëñ Massamba Diop Sam barkeb dëkk bu sell bii. maa ngi leen nuyu yéen ñëpp nag di leen ziar di leen jaajëfal di nuyu ñi toog fii ci baas bi di jiital ci nuyu bi nag sëñ Saliou Mbacke bu sëriñ Cheikh bu sëñ Modou Fati Xari nekk ministre conseil au président de la République ñoo ngi koy ziar bu baax a baax di nuyu nag ki waral bés bi muy Cheikh Moustapha di suñu sëriñ di suñu xarit di suñu borom kër ak ki nga xamante ni tey moo waral suñu teewaay fii muy soxna Njaxat Diop di soxna Fatou di soxna sëñ Moustapha wax dëgg yàlla kontaan nañ ci trop chaque année dañ koy teewee ànd ak moom bés bi parce que nit amul lu dul bésam nga bokk ak moom ànd ko ak moom ba mu jeex kontaan nañ trop xarit yi ñëw nañ mbokk yi ak am yi jàmm yi ñëpp ñëw nañ ñoo ngi sant bu baax di ko gërëm di ñaan yàlla aussi lépp lu mu mën ren yàlla ko mën déwén yàlla ko yàgg a def ci at yu bëri ci barki Cheikhul Khadim. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di jël nuyoo bi ak ziyaara di ko teg ci loxob Achahibul Fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa al xalifatul am di taifatul muridiya naka noonu la ñuy jëlee nuyoo bi ak ziyaara di ko teg ci loxob Serigne Moustapha Diop mi nga xam ne tey moo fi jëmmi sëñ Abdou Samad Diop fii ci Daaru Sam di nuyu soxna Fat Diop bu baax a baax te di ko siyaar ak soxna su gaawan ak bokk yi nu fi fekk yëpp xanaa di dolli ay kàddu cant rek tey santaat yàlla bu baax a baax bi ñu fekkee ci bërëb bi nga xam ne mooy Daaru Sam nga xam ne suñu borom def na ñaari cër boole ñu ci ngir ñu war cee mën a bokk mooy ci diggante kër Serigne Massamba ak Serigne Massamba Diop Sam waaye rawatina diggante kër Cheikh Ibra Fati ak kër Serigne Massamba Diop Sam ndax boo fàttalikoo keroog bi nga xamee ne Serigne Massamba Diop Sam mi ngi génn àdduna Cheikhul Khadim ci njaareem daf ko wax ñaari kaddu foo bëgg a dem mu ne ko njaareem la ñu ma moomee waaye Daaru Sam la ñu ma xamee mu ne ko kon demal Daaru Sam keroog bi muy dem daf ko boole ak borom Daarul Muxti kon cër boobu yàlla boole waat nañu ñu ñëwee fi ndax lam ko waxoon mooy demal Daaru Sam boo demee ma fekk la fa fekk na ko fi ndax mooy lii tey waaye li ci ëpp solo mooy ànd ak borom Daarul Muxti boo demee ci koo xam ne gëm yàlla weesuwul loolu àndal ak diw boo demee bis sangam da ngay faatu boo faatoo mu denc la rob la miraas kër ga doog a ñëw loolu gëm yàlla weesuwu ko ndax keneen koo ko waxoon ku mel ne Pathé Seck bu soobee yàlla waxuma la Daaru Sam waaye bala moo dem daaru dana jàdd ba sonn kon nag ak loolu weesu ak ragal yàlla weesuwul loolu waaye li ci ëpp solo te ëppaat ci solo mooy ngëm yàlla ak Serigne Massamba Diop Sam gi nga xam ne digganteem ak Serigne Touba mate woon na ko ndax ku ne xam na ne boo demee ci Serigne Moussa Ka mi ngi fàttali ne Serigne Massamba Diop Sam day wax ne képp ku Serigne Touba tibbal rek xam naa ko ba mu des diw lu mu la tibbal xam naa ko waaye nag boo fàttalikoo ci archive nationale bibliothèque bénéfice de France da nga fay fekk ci ay archives yu leer yoo xam ne keroog bi nga xamee ne Serigne bi mi ngi nekk ci daara ji di jàng daanañ def bu ñuy bay wala dara Serigne Massamba Diop Sam day bay aw sasam bayal Serigne bi aw sasam ba am na bis sax dañu koo fàtte ci wàllum xéewal Serigne bi wax ko ne ko bis danaa ñëw danaa la fayee añ boo xam ne kenn du ko am ci say bokk kon nag loolu noo ngi ciy santaat yàlla bu baax bërëb boobu nga xam ne Serigne Touba moom fi la ko yebaloon nag képp ku yàlla def ba nga ñëw fi loolu tawfeexi Serigne Touba mënut a weesu loolu kon nag li nga xam ne moo jara sant yàlla te di ko sant yonent bi sant ko Serigne Touba mooy bu la yàlla dimbalee ba nga ñëw Daaru Sam ndax sëñ Massamba bi ko fi Serigne Touba di yebal am na ci firnde ni ku mu fi woowu doo fi ñëw kon nag képp koo xam ne yàlla dogal nag nga ñëw fi am nga war nga am ndimbalul yàlla am nga ndimbalu Serigne Touba ci lu wér a wér kon nag noo ngi santaat yàlla bu baax a baax tey sant yonent bu baax tey sant Serigne Touba di sant bokk yi fi nekk yëpp
waaye nag di sant soxna Fatou Diop bu baax a baax ndax nit ku nekk sa nit rek nga am sëñ kilifa gu mag day wax lu am solo daf ne doomu aadama doo ko lekk doo ko naan waaye tiitar rek nga koy doyee moom nag mat na tiitar ndax nit ku ne sa nit rek nga am sa nit nag da nga ciy sonn ba ñëpp xam ne sonn nga ko ndax ku la defal lu ñaaw da nga koy wax ba ñëpp dégg ko kon ku la defal lu baax na nga ko wax nit nag dafa amul lu dul bisam mook tudde doom nit ki ñooy am boo amee bisam nga fekk ko ci wala nga tudde nit ki doom kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne nit ki boo ko tuddee doom wala nga teral ko ci lam am boo sañoon du faatu nit ki nag boo tollee ci jamono yooyu gis say nit rek nga mën a gis waaye nag bi nga amee ay nit buñ ñëwee wuy si la loolu ak cant yàlla rek weesuwu ko moom nag na xam ne kon ñi nga xam ne wuy si nañ ko bu mu jàpp ne nit ñee baax moom moo baax ndax nit ki mën nga amu baas mën nga amu rajo mën nga am leen waaye am nit ñee jafe ndax scientifique bi dafay wax lu am solo daf ne les qualités quantité mais sincérité fidélité personnalité kon nag Fatou Diop moo baax noo ngi sant yàlla bu baax te di ko sant tey santaat yàlla bu baax a baax tey ñaanal sangam bi Serigne Moustapha suñ borom boole leen te gën leen a yàggal te yàlla musal leen ci ku xam lu ñu xamut suñ borom musal leen ci lépp ba képp koo xam ne mi ngi dugg ci diggante di yàq yàlla na ko suñ borom musal wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dañuy fesal kàddu yu nuyoo waaye ak ay ngërëm yoo xam ne dañ koy commencé ci borom kër gi ñu nekk muy Serigne Moustapha Diop mu Serigne Abdou Samad ndax bu ko neexoon mu ne lii du am te bu ne woon du am tamit du am ndax lépp luñ ci def rek wax dëgg yàlla ci coobareem lañ ko defee kon ñu ngi koy beral sant bu baax ak ngërëm suñ jógee ci loolu tamit di sant d'abord ñi nga xam ne ñooy suñuy wëllëre ak suñuy mbokk ak suñuy xarit yi jóge fépp nag ci jiital Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne moom day lépp ci ñun lépp loo xamante ne xam na ni suñu yitte la rek daf ciy taxaw ba ci bés bi mu taaral ko jëmmal ko def ci luñ mën a wax ak loo xam ne mënuñu koo wax kon Mbacké yow dañ lay gërëm di la beral sa cantuk bopp di la bàyyeeg sa maam comme niñ la koy waxee Serigne Saliou day kenn ci man koo xam ne dafa def lu bari ci man def ko ci sama bés bi te nit su fekkee dafa am bésam nga ñëwal ko toogal ko rek loolu amoo fayam kon soo xamee ni jàpp na ci ak dooleem jàpp ci ak léppam jàpp ci ak ay nitam boobu ba léegi noppaluwul di woote fu mu toll ndax bëgg bés bi jag kon suñu accès ba fii faaw ñu beral ko ay cant ak ay ngërëm suñu jógee ci loolu tamit dañuy gërëm soxna su gaawaan mii nga xam ne moom daanaka sax jarul ma koy gërëm ndax moom mooy man maay moom lépp lu ma xewle bu ma gëstoo dama koy gis ci sama ginnaaw mu toog démb ba léegi ñëw ànd ñëw mënoon naa solu wax dëgg yàlla toog waaye defu ko dafa ñëw jàpp ci bés bi di ma terale gan ñi di ma xoolal lu yàqu ak lu ñuy defar te bés ku ko am loolu rek moom nga bëgg li nga bëgg mooy ku la ko xoolal taxawul la ci li nga mënul kon astu yow aw ma sa fay maa ngi lay sant yow tamit di la gërëm di la ñaanal ci borom bés bi nga xam ne moo ñu fi dajale bu déwénee yàlla na nga yokk ba yëg ko fi nga bëgg a àgg ci sa liggéey ak ci sa métier bi muy politique yàlla suñu borom defaral la ko yaa képp ku la ko yéene di sant sama dëkkandoo yi ci kër gi tamit di sant sama mbokk yi sama mag yu jigéen yi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi ciy jàpp tooguñu taxawuñu di ma xelal di jël seen doole di ci def di jël seen ñaq di ci def loolu yëpp ndax bés kenn mënu ko kon ku la jàppale ba mu taaru rek kooku da nga koy jàpp te da nga koy fonk kon di sant ñëpp ñi fi teew bàjjen Dayloo mii sama bàjjen la fa mu jóge moom it sori na lool jóge ba Touba ñëwal ma ngir bés bii kon daal di wax ne daanu dajul suuf suñu tuddee tur dañuy juum wala duñ matal waaye képp ku ñëw rek yaa ngi ci suñu xel yaa ngi ci suñu xalaat te itam ñu ngi lay beral cant goo xamante ni am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem di gërëm Fatou Sène mi ànd ak sëñ Saliou ànd ak délégation bu am maanaa ñu ñëwal ma Sadda Niang yow mënu maa wax ci yow di gërëm ñëpp ñi fi teew ñi jàpp ci liggéey bi bu baax a baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne dañoo feeñ ak ñi nga xam ne dañoo nëbbatu di sant bu baax a baax ñi nga xam ne amoon nañ yéene ñëw di leen gërëm te xam nañ ni ku ne xam na ni màggal yi day dafa daje bés bi dafa xat lool kon ku amoon yéene ñëw tamit ñu ngi lay gërëm di gërëm presse bi yëpp
Arona Cissé mi ñu koy gërëm ak staffam yëpp gis nañ ñu mu jàppee ci liggéey bi chaque année day ñëw ci kër gi ànd ak ñun bés bi ba mu jeex tàkk te nag boo amee say teraanga am sa ay nit nga am ku la ko waneel kooku itam da nga koy sant da nga koy gërëm ndax mënoo solo di tagg sa bopp mënoo solo di filmer sa bopp mënoo solo di def dara sa bopp mënoo teg ay say teraanga tamit di ko waneel sa bopp kon presse bi ñi fi teew ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ko teg ci loxo Arona Cissé mi moom amuñu fayam ñu nag moom démb la woon bi ñu soxna maam Marème Mbacke mu sëñ Issa boolee ba léegi amuñu ci moom dara lu ñu naqari ñu ñuy xool di ñu seet di ñu nemmeeku di ànd ak ñun suñu liggéey bu baax a baax a baax kon daal foofu la ñuy yemale kàddu yi di ko tënk te xam ni yoon yemul ci benn ñuy ñaan yàlla mu fekkeloo ñu at yu bëree bari bu déwénee kenn bañ a manqué ba lépp lu ci suñu yéene rek ñu mën koo matale barke Cheikhul Khadim kontaan nañ bu baax a baax a baax contentement bi am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem di sant ñëpp ñi teew ñi amoon yéene teew di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. ñu ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan taxawaay bi yàlla nañ ko teewe ay déwéni déwén taxawaay bi rafet na lool yàlla na yàlla fay leen di daraja yonent bi Jaxate nag lii mu def yàlla na ko yàlla fay su déwénee yàlla na ko man lu ko ëpp ci doole Seex na Massamba Diop Samb ndaxte lii mu man mënoon na koo man te di ko def ci bésu Seex Massamba Diop Samb waaye dafa futteeku jël léppam delloo Seex Massamba Diop Samb bëgg sëñ Tafa nag ba mu jeex tàkk bëgg ay mbokkam kon nag lii mu man ren bu déwénee yàlla na man lu ko ëpp li mu jeex ci ëttub njóobeen bii yàlla na ko for ci darajey Seex Massamba Diop Samb ñu ngi koy ñaanal di ko gërëm Jaxate su ma nee ko bàyyil mu bàyyi su ma nee ko jàppal mu jàpp te du nekk ci lu ma ko naan bàyyil lépp nag cër bu mu ñu jox la bëgg sëñ Tafa nag ba mu jeex tàkk yamalewu koog dara yàlla na ko yàlla sàmm aar ko taxaw ko yàlla ba mu gis dara rodu ko ragal ci barke Seex Massamba santal ma ko bu baax gërëmal ma ko. jëf bàjjan kàddu yi am na solo lool soxna Jaxate jërëjëf ba ci soxna Astou Gawane mi daaneel kàddoom léegi ak Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ni moo fi sof kàddoom yi léegi soxna Jaxate nee na Arona mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di santit bu baax soppe yi ak wëllëre yi di sant jànkati xasida yi nga xam ni ca suba ba léegi ñi ngi fi di jàng waaye di sant ñi nga xamante si ni tamit ñoo nekkoon te waañ wa soxna Jaxate mi ngi leen di sant soxna Jaxate nee na mi ngi santit mbokki boppam yi ak ñi nga xam ne si ni ñoom la bokkal kii di Cheikh Moustapha borom kër gi taalibey kër gi ñoom ñëpp soxna Jaxate mi ngi leen di sant wëllëreem yi jóge Touba ñëw fekk si ko fii dégg nga ni mu waxee léegi waaye loolu lépp it soxna Jaxate sa jukko la Touba tey programme yi bari na ak yeneen dëkk waaye ku bàyyi dara la nga def dara mooy tax soxna Jaxate xebaloo kenn bisam ku xewle ñëw nga ca def ci sa alal def ci sa doole def ci sa xam-xam li ma ko waxe woon léegi rek man ngaa xewle luye baas luye ay rajo waaye qualité doomu aadama yii fi teew ak taalibey Serigne Touba yii fi teew kooku kenn mun leen a luye sa ngor ak sa jukko rek moo leen fi dajalee Astou Gawane mii da daa wax naan xame boo gis daja moo koy def waaye nag jaxasoo jikko moo koy def sa taabal ji tey ni mu wéete ak ni mu xumbe woon boo ko tegoon ba noppi jël sa kanam yóbbu ko Dagana da nga ko fay fekkaat waaye yow li nga bëgg mooy nit ñi di lekk nit ñi di naan nit ñi di xàppi dundu ànd ci mbégtam sëñ Muntaxa mi waaye nag ànd ci mbégtam Cheikh Massamba Diop Samb borom bis bii kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ku fi teew ren yàlla na fi teew déwén soxna Jaxate daa baax bay ñaanal ñi ñëwut ndax mi ngi naan ñi amoon yéenay ñëw te ñëwunu yàlla na leen yàlla sédd ca cër bii la Serigne Touba waxoon Cheikh Massamba Diop Samb ni ko am naa ci moom yaakaar kon képp ku fi teew yàlla nañ fi bokk teewaat déwén kenn bañ a manqué Serigne Saliou Mbacke ministre conseil noo ngi lay beral suñ cantuk bopp di la nuyu ci barkab sëñ Modou Awa Balla di la sant ci barkab maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru Musti di la sant bàyyi Cheikh Awa Balla ak Cheikh Modou Awa Balla Kumba Ñuul maam Jeng warax Mbooj Fati Awa Balla ak Mayib Awa Balla daaber daara ba dub teen Ibrahim Fatim Issa ma ci piccum boppam balay sa buri sëñ Mbàkke maanaam soxna Jaxate nee na mi ngi lay sant di la gërëm kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu